ay jaay sama gars you know what I'm saying toj sa baar yu naan yee gën naa wax ci game bi naa you know what I'm saying ba tey damay indi benn son bu tudd Olaf you know what I'm saying Dip Doundou Guiss featuring The Boy DMJ you know what I'm saying ma indi 4 baar wala 3 rek Dip nee na foog nga job ni dof pour njaboot gi mën a wér sometimes yow da nga foog nga work hard quoi sacrifier sa bopp quoi pour mettre ta famille à l'aise quoi you know what I'm saying mën nañ jël exemple comme Youssou Ndour te il a bossé dur rey boppam mais après tey tout ce qui suivent la famille Ndour ñu ngi à l'aise quoi parce que moom dafa job ni dof pour njaboot gi mën a wér quoi Youssou Ndour dafa job comme dof pour njaboot gi mën a wér quoi parfois foog nga sacrifier sa bopp rey sa bopp pour les gens qui suivent bu ñëw nekk à l'aise quoi Dip nee na foog nga xam ni Doo ak Dip du comme Ousseynou ak Assane Ousseynou ak Assane ça veut dire que seex yi généralement Ousseynou ak Assane la ñu tuddee dañuy niroo quoi léegi mu ne nga xam ni Doo ak Dip du comme Ousseynou ak Assane maanaam Doo mooy Dip booy bu timide bi jekkul ci rap bi il s'est fil cool toog dans le coin quoi mais Dip nag mooy perturbateur bi gars bi rappeur bi jàpp gars yi di pique Runtown bi for years te rappeur yi mënuñu ko dab quoi donc faut différencier les deux quoi Dip booy civil booy bu cool bi ak Doo bi nga xamante ji moom il fait sa vie tout simplement nii nekk booy bu timide quoi you know what I'm saying mu ne toog ci chaise buur bi il s'est fil ba samay rein di métti quoi you know what I'm saying nee na it's been a long time may run this town quoi you know what I'm saying maa nekk king bi kenn mënu ma détrôner quoi you know what I'm saying dama commencé sonn sax si nekk king quoi moo tax mu ne toog ci chaise buur bi xoolal ba samay rein di métti quoi Dip ñu ne ko lan mun ne li ma defoon ak a baax mais dama ko xeeb nee na chaque jour il essaie de se surpasser quoi you know what I'm saying Dip yaay king Dip yaa fi mën doomu gars yi loolu taxul mu dese de chaque jour day gën a job quoi moo tax mu ne li ma defoon ak a baax mais dama ko xeeb ak a baax mais dama ko xeeb I don't need any help you say no li ma defoon ak a baax mais dama ko xeeb ak a baax mais dama ko xeeb jaay boy